Aïcha mbokk internaute yi set direct le sen tierno cham di def ci digënté combat bi nga xamni moy dox ci balla gay numéro 2 ak tafatine sen tierno lo gis wa néna le combat bi tay bu ron tay ji balla gay day ñak wa bu don tay ji ci lënd bi balla gay day ñak bu don besu tay dañ ko bëré balla gay day ñak limay wax ni bindu ko sen tierno non la set bi won waaw fekkon tay ji balla gay day ñak waaw sen tierno doyna war rek doyna war de waye nak wëlbeutiku mëna nek doyna mëna am ci la wëlbeutiku ni may wax ak yow mëna wëlbeutiku mu gënal loko sarax bo xamne exemple mën na ko wëlbeutiku waye bu doon tay ji la la tay ji lënd bi balla gay day ñak ami internaute yu suivre sen bi di Dakar H24 ñu ngi leen di nuyoti di leen ziar di leen dalat ci sen émission bi di gëssu xam xam tay nak ñu ñëwaat fi ci Guédio Waye marché bu bess fi nga xamni moy monument Jambar 760 kilifa gu mag gi di Serigne Thierno Thiam Sarum lañu yobon tay nak indi waat nañu Guédio Waye Serigne Thierno gaay ñoo ñu ñëwaat de borom Sarum ñu ngi leen nuyu di la ziar waay ñu leen nuyu Moussa di la ziar di nuyu sit bi Dakar S24 di nuyu Sénégal yëpp di leen jox seen wàcc waay di nuyu mbooleem ak diaspora bi di leen nuyu di leen jox seen wàcc waay di leen sant di leen gërëm jërëjëf Serigne Thierno gaay nenañ Serigne Thierno fi nga demoon ci Sarum ak la nga wane secret boobu noonu lu waroon nga def ko da nga bëggoon wan gaay lan mooy ren wala waaw xam nga dafa dañoo war di léegi maanaam di wone ren ren bu ci nekk nan lay jariñ ak heure bu ngi koy ut ak bis bu ngi koy ut ak yu mel noonu parce que tamit lépp lu ñu jàng ci nee la xam-xam lasaraar bi jàng nañ ko ci maanaam xam-xam maanaam ci àll bi ci garab beeg yëpp te ñun xam nañ garab maitrise nañ garab loolu moo tax ñu def loolu loolu ngeen si jubloo loolu la si jubloo pour gaay ba pare xam ren ak rek xam ren parce que bari na sëriñ ci bari dañuy dem ci marché bi ñu jaay leen sunguf waaye wallahi boo leen wooyee sunguf bi lu mu tudd la ko wax dégguma ma bari na sëriñ ci bari xamuñu sunguf ah barke yàlla xamuñu sunguf cian loolu baaxul loolu doy na war waaw bari na sëriñ ci bari xamuñu sunguf Moussa waaw xamuñu ci dara yow mii saqal na ci sunguf yow mii man de kon ku ma tane wu ci sunguf mooy wallahi bari na sëriñ si bari boo leen dugaloon ci àllum saalum bii doon la wax garab bii garabu lan la Serigne Thierno loolu am na solo ñu dugg ci waxtaan bi tuuti gaay ne ren ndax moom kese ngay liggéey wala ren dafay ànd ak ay xaati mag yu mel noonu waaw man ren dama ci dama koy def moom kase dama koy liggéey moom kase dama ciy mixé tamit ci alxuraan bii waaye moo tax ren boo xam ne Moussa dañ koo jël ba pare nga boole ko ak alxuraan ji ma boole ko xaati alxuraan ji waaw kooku dalay jàpp bu baax a baax a baax a baax parce que gis nañ ci benn secret boo wane boo xam ne yaa ngi ko jëlee ci sump xaw ma lan sump nga naan ku amulul am doom boo amul rek gars yi nga waxaat ci waaw ku amul doom mooy bu ma la doon expliqué noonu ci àll bi ci si sump bi waaw boobaa nee naa da ngay dem ba benn sump nga gis benn sump boo xam ne benn mbuus da cee tag waaw wala benn këyit wala lu mu di doon wala morso ngay jël morso boobu noonu nga boole ko reerukaay bi kon bu ñëpp toogee nii di reer xam nga des fois ñëpp toog nga gis kër goo xam ne ñëpp ñëpp ay reerandoo wala ñu añandoo waaw boo tuuree ma tuur keneen tuur loolu ñuy dajale ñu weer ko ba mu wow ñu dëbb ko ba mokk ñu boole ko mbuus goo ko tag ci sub bi dina am ñun ko booleel dañ koy jox jigéen gi jigéen joo xam ne mënta am doom fu ne dem na fa mënta am tout tànk léegi nag buy tëdd day da koy fas ci sërëm da koy fas ci sërëm bi si lafu sërëm bi la koy fas boobaa am na lu ñu koy jox buy ànd ak borom këram da koy jël rek diw ko ci nee naa la naq ci naqam bi ci kàttan suñu borom at boobu du ko génne te ëppul ah barke Seydina Mohamed Moussa ci télé laa nekk wallahi naa si defal naa ko ay nit yoo xam dañu am toog dañoo am nañ ko tànk billahi lazi la ilaha illa huwa loolu yemee na de Moussa man damaa yor lu wér nee naa la ba ci yaa ngi wax sax am benn ren booy wan gaay boobu tamit waa bitim réew yi sonal nañ ma ko di ma ko laajaat mooy bi ngay wax naan moom la ñuy jàppee tubaab te tamit daa am heure bu ñuy jàpp tubaab waaye boobu la ñuy wax funux gis nga tubaab funux am na tamit booy wax tamit mànqanaas yooyu tam bëgg nañ ci ñëw waaw funux boobu nee naa la képp koo xam ne da ngay liggéey ak tubaab moo xam tey entreprise bi joxula cër nga bëgg faa yëkkati ko moo xam da ngay bëggante ak tubaab des fois Sénégal yi nekk bitim réew dañuy bëggante ak tubaab waaye tubaab bi sax mën naa indil leen ay jafe-jafe yu mel noonu waaye heure boobu dina heure boobu bi timis di waaj a jot boobu li heure boobu lañuy jàpp tubaab turam la ñuy ànd ak moom trois tubaab bi dem ba ci funux bi ñu gas ren bu féete penk ñu def ko ci ñu xas ci funux bi ci kàttan suñu borom ñu def ko fa am dafa am wér di nag
tubaab bobu lepp lo bëgg ci mom Moussa dang ko ci am hãn waaw ndax rem ci rem nga koy duggal ci rem bobu nga lay liggéey di wër di la ngay wër tok fi nga tok di wër di la ngay wër par rapport da lay nangul machallah lolu yéme na lé bu yéme la lay wax ci benen rem ngay wax mankanas yang koy wax tamit waaw mankanas tamit mang la ci wax na la mankanas tay ji bo koy jënd nga na la bisu zone yi nga koy jëndé mom lañuy def ginar xawma nga ci rem ginar bu xonku gi mom ngay jëndé ginar bu xonku gi waye képp ko xamné tay dañ la yaq buñ la yaqé nga dem jënd mankanas bi amna lokay bolé nak mom mankanas bo paré nga rocc xob bi nga ray ginar gi mu wissi mu touru ci dérèt mu touru ci xob bi mu touru ci xil bo paré waaw da ngay rocc xob bi nga am lokay bolé ñu dëbb ko képp ko xamné dañ la yaq wala mënu da ngay liggéey ba amunu am dara wala rap wala jooné mo la solo ci katu suñu borom kërok ngay taggo rap am jooné ak mbolam yaq yaq kon bo amna solo amna solo sëriñ bi nak tay dama ñew bét la am yu ma gis nga koy def xawma pour note xawma note ngeen ko tuddé xawma nan note la carnar yi ma gis ni sëriñ carnar yi la bëgg sëriñ bi nga wan ñuko nga présenter ko sénégalais carnar nga né pour lan la wa yi na carnar yi ci tubab sax la gëna ci tubab sax la gëna ay han tubab la gëna ay mom carnar yi Moussa su wala lan soona mardi kuy dé mardi la dul japp c'est-à-dire kuy dé mardi ko xamné suba lay dé mardi la dul japp mom li seen yegëti ma carnari benn ma xol benn carnari néna la carnari kuy dé mardi suba la mardi kuy dé rek mom la dul japp kuy dé la dul japp manam mom ku manam ku ay bëssam jeex ku bëssam jeex rek nga xamné suba dal dina dé ci mardi koku dal la xamné mom rek la dul japp kessé kessé man la wax lima koy liggéey deet lolou ka sa gëna la mom waye carnar bi jaaxal ni manam carnar du ko taxaw ci la nak lam carnar bi bo soxla won ci nit dara kep ko xamne bëgg nga note sa jëkkeur sa borom kër wala sa borom kër du la jox kep ko xamne bëgg nga jigen jigen bobu du la nangul boku ci tejeel mu nangul mom carnar bi barki yalla kuy dé suba rek la du japp kuy dé suba la xamne xawmu ci yow na carnar bi kon lu way meuna def lu way meuna def neuna def ak lo am galaj bu lako teye mu japp la mom carnar bi lepp lo carnar bi borom keur dang ko ci am inshallah rabbi mom carnar bi ana ki moy vite faire mom nga tuddé xana vite faire mom nga sax vite faire la hein ki def legui japp legui carnar bi nan ak lan nga ko liggéey wala ñun war ñu ko xam wa man na ko wax rek way damay côté samay secret ah mais amna ci lo meuna wax amna ci mo meuna wax moy lan benn bi sangayel new la ci def sangayu new ak sangayu muma ak bu muma ak bu gumba ah dole na ci gumba wa bu gumba muma mom lañ koy liggéey tay ji tay canard bi rek boy dem diga jënd diga wax do ko waxale do ko waxale manam tay ji bo demone ci boutique bi diga jënd wa do dajé jigen ci comptoir bi jigen du la gis tay bu la waxon canard bi tay bo demo ñu la canard bi ñaata ngay jaay wax borom bitim bu la lay 10000 bu la jarale jox bu la jarul bop fi ginaaw dem sa yoon ah bo jeun do waxale do ko waxale legi lan mo ci yoonu jigen ba nga ne jigen waru la gis wa ci mom wa non baxu ci mom nak secret bi la secret la wax na jigen du la gis mais kon canard bi day dox ci walu xëccu xana lepp lay dox bayugul dara no surtout no no tubab wala no nit ku ñu ñepp ci yam kuy dé suba dal la xamne mom wax deug yalla koku la do japp koy bisam jeex kuy bisam jeex na kuy bisam jeex ko koy aw du wax ko koy bind du wax serigne bi carnar dama mu sa ñu am luñ ci teunk bala ñoo dugg ci benen sujet serigne bi carnar bi kon suma la déggé mom la mbeuru lamb yi di yor xana yi ni way na carnar do wuté Moussa waaw waaw carnar bi Moussa lima la teunk lima ci liggéey ni waye lolu ëpp na lolu lima ci liggéey di mu wara def bari lima wara andal lolu dama la teunk ni rek am ci xamna secret ken duko wax waye dama la teunk lolu rek waye carnar bi du carnar yeen carnar nak dafa bari façon waye carnar bi mom carnar la ci carnar yi carnar la ci carnar yi waaw ah seen mon carnar bi jaxal mo de carnar bu yeme la kon bokul ak mom bokul ak bi mbeuru lamb yi di yor ñoo ko ci quatre coins yi wax tufli te jaat bokku ñu du bi carnar bi sax Moussa boko tejele nit deug bopam day metti waaw boko tejele nit bokum day met wala bo te ko teje bo demé bu la joxe sa soxla rek gawal ci ñuko sino dana am jafé jafé ki nga teje manam boko defé mais canard bi ajeté la wala bu mën nga ko defat no day def defat man nga ko def tay defat ko bis bi mën nga ci def jinn yoon exemple néna la bayiwul kenn
nga bëgg tubaab bu bañ nga tëj ko ci dalay nangul far force nga bëgg nit ku ñuul bu bañ dalay nangul far force nga bëgg ci moom xaalis nga tëj ko ci dalay nangul far force. Allahu akbar. Kuy dee suba rek laa xamul ci moom dara ci canard bi, waaye canard bi jooni la. Jooni la waaw. Kon canard bi mbokk internet yi yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Sénégal fii ci Guédiawaay Serigne Thierno Thiam borom def gis numéro téléphone am yaa ngi nekk noonu ci bas écran bi képp ku ko soxla rek mën nga ko woo am ci canard yi. Ndax canard yi moom jooni la heure boo ko soxlaa heure boo ko fëggee si kàttanu yàlla foo ne mën nañ la ko joxal sa livreur wala nga ñëw ndànk mu jox la ko. Serigne Thierno bu ñu génnee ci canard yi ñu am loo xam ne waxoon nga ñu ko fi ci ay combat yi fi passé. Waxoon nga ñu ko fi ci gouvernement bu bees waxoon nga ñu ko fi ci lu nekk ci réew mi. Serigne Thierno ñu ñëwati ci combat bi am dimanche mu dox ci diggante ki nga xam ne mooy Balagay numéro 2 ak mbër bi nga xamante ni si mooy Tafatine. Serigne Thierno fii lañ toog nga seetal ñu direct nañu Ama Balé dina daan Girimodo, yaa ngi ko wax direct. Fii lañ toog nga nañu Ama Balé day daan Girimodo seet. Léegi nag dañoo bëgg nga seetal mbokk internet yi direct ci diggante ki nga xamante ni si mën na ne wala mënul ne ci diggante ki nga xam mooy Amdi Moustapha Tine ak mbër bi nga xam ni mooy Balagay numéro 2 wala bu fekkee mënoo ko seet direct nga wax ñu ndax seetoon nga ko. Waaw seetoon naa ko moom. Seetoon nga ko. Seetoon naa ko. Kon Serigne Thierno Thiam dinañu ko seetal direct. Ba tey jii nee naa la bis boobu am naa ci mbër yi may yóbbu waaye man ñooñu ma intéressé. Mbër yi ngay yóbbu la intéressé. Waaw moom ma intéressé. Ci jour Lamadiane fa am ay combat. Waaw. Ah. Waaw te ñooñu ma intéressé. Mais du Balagay du Tafatine. Non. Léegi bu ñu la seetee nag. Ah non kindoo ni bay woy na mbuus. Kon naa mujjoon jeex na fii dana boor. Waaw fii dana boor. Waaw. Serigne Thierno sénégalais nee nañ kii daan maanaam ful fu coow di jubee Bawal wala Casamance Guédiawaay wala Medina. Man daal li ma la xamal Moussa. Bu la neexee combat bi bu desee 2 jours bu la neexee. Ma ñëw nga ne ma kii yooyu daan. Ni nga ko defalee woon ci Ama Balde. Waaw. Daal Balagay daal moom. Wax dëgg fa yàlla moom na waaj. Maanaam mu doole ay ñaanam. Na doole ay ñaanam Balagay nekk ci dara. Ah. Ngaay nekk ci dara bilaay. Sëñ Thierno li nga wax ni yéeme na ne. Wallaahi Balagay nekk ci dara Moussa. Sëñ Thierno Balagay nekkul ci dara te nee nga bay woy na mbuus. Bakki Seydina Mohamed Balagay nekk ci dara. Su la seetee. Ah non non nekkul ci dara man moom laa ñaanal ndam man bu ma soñoon moom mooy jël ndam waaye Balagay képp ku koy ñaanal na defaat gëstu ci moom nga xoolal ay mbiram. Moussa ñun ramdu lañ seetee. Ramdu ngay seetee. Ramdu lañ seetee Moussa. Li lay wax ci combat yi lu day Balagay na gën a yokkaat ay ñaanal. Balagay na gën a yokkaat. Na gën a yokkaat ay ñaanal. Kon da ngaa gis ni fi ñu toll nii Tafatine moo gën a téye. Waaw moom moo tee làmb ci. Tafatine nii may wax ak yow Tafatine moo jëlee làmb ci. Li ma sori tuuti. Sarax mën na yàq làmb. Waaw sarax mën na lu ne. Xoolal lii may wax ak yow sarax mën na ko def. Nii may wax ak yow nii. Mu génn woon benn sarax boo xam ne mën na ko def. Waaw. Balagay mën na def sarax bu yàqu maanaam ñàkkagul làmb ji daal complètement. Instant bii de moom bu ñu ko arme bu subli woon tey mu ñàkk ko tey. Waaw arme bu subli woon tey mën na koo ñàkk tey waaye daal li may wax nii nag. Pour ñaax ko mu gën a taxawaat ci wàllu mystique waaye Balagay nii may wax ak yow nekkul ci dara. Dem yor wóorul. Waaw parce que man moom wax dëgg yàlla moom ndam bu joxee ndam moom laa koy jox. Moom laa faral. Ndax Guédiawaay nga dëgg. Non moom laa faral. Balagay ay xaritam yoo xam ne li ma boole woon ak moom Côte de Sadiès samay xarit lan. Moom laa faram. Kon na doon ñaanal saa cees yow. Waaw. La moo tere nga ñaanal Balagay ci làmbu ji. Waaw xëy na tamit il ma wowut looloo tax rek waaye du dara rek waaye du dara. Ba fi ñu toll nii bu la wowoon mun ngaa dem. Non nag fi ñu toll nii moom bu ma wowoon moom du ma ci liggéey. Doo dem ndax yaa ngi ci leneen. Non maa ngi ci leneen man du ñu yàlla. Donc di ko ñaanal nag yàlla may ko ndam lu sedd bi. Di jaay Serigne Mohamed waaye daal moom li ma koy wax moom bu fekkee ne moom may dégg. Na gën a yokkaat wàllum ñaan. Yokkaat wàllum ñaan. Waaw làmbu ji tey jii bu doon tey jii ci dënd bi day ñàkk. Barki yàlla day ñàkk. Bu doon bés tey mu ñàkk. Billahi bu fekkoon tey bisu tey la day ñàkk. Serigne Thierno loolu am na solo ñu dugg tuuti. Ku la xam xam ni nitu bay nga. Barki dem nga ñu nga Saloum. Ku la xam xam ni nitu nawet nga. Serigne Thierno ñu jëm ci nawet. Ñu bari sa mbokk Serigne maa ngi dégg ñuy génn di wax. Naan nawetu ren bi dina bari ay gàllankoor yu mu indi yu mu indi ndax loolu baatin la. Wala ndax gis nga ko ni gars yi gis nga ko wala gisuloo. Waaw nawetu ren moom xam nga seet dafa nga seet année bi maanaam lan moo ci xew. At bi lu ci waaw nga toog nga seet année bi lan moo ci xew.
waye lool mom xeyna tamit dañ ko sét ba gis ko motax ñu wax lool lool tamit dama leen kay nangul ñeeko wax deug waye tamit lool mom sétu gum ko wax deug yalla xol ak gogo xol ak gum ko mais nga yaakar ni nawet bu neex bu am solo dina dina nek nawet bo xamne nawet bu natangé te xamna tamit dana am daal inshallah rabbi nawet bu neex bu am bo bu tawfiix inshallah rabbi ba ñepp ñu ci ñop rek inshallah dina ci am ci jamm ak salam kon dal buñ ko buñ amé ki bu baax nañ yaakar bu baax yaakar bu baax inshallah rabbi nga dal lo xelu baykat yi xamal len ni rew mi dina neex waaw kep kuy inverser dal ma lay digal ngay inverser nga dem ci mbay nga def ci mbay waaw nga def ci mbay yaani ñu fi won senegal dina président bu bes kuy inverser ren yi surtout bu jumaay fay tok yeen ni na inverser ci mbay waaw sen tiyan yaangi dara xelu senegalais jumaay fay mi togam bi dafa andale mbekté nga nan jërëjëf sëñ Thierno waxtaan bi am na solo temps bi li ñu ci woon mooy xaw a xoj tuuti ñu bàyyi la nga tàggoo rek waaw di leen sant di leen gërëm di la nuyu di la jox sa wàcc waay di nuyu sa sa sit bi yàlla na ko yàlla yëkkati amin bi jaay seen na mel suñu moolam di nuyu tamit diaspora bi tamit Sénégal di ñaan la Sénégal yàlla fi jàmm yàgg amin bi jaay seen na mel ci barke Serigne Touba amin jërëjëf ngeen jëf gars yi loolu la ñeen indi loolu kon ñu dem ba beneen incha allah jërë ngeen jëf.